Assalamu alaikum mbok AMC TV comme ni ma len ko waxe won rek tay ñu ngi fi ci festival Keparu Mam ñu tassé fek suñu ben tonton Pape Demba tonton ni nañ la fay nañ la yow no tudde ah ayde da nga ñew sama kër nga ñew dé ah ci sama kër nga ñew ayde ayde lumay sawaru wax la lumay sawar tontu la ko wo turam du gestu ah ko wo rewum du gestu man théâtre sama tour la théâtre sama rew la kon wo nga ma gestuna ah tonton Pape Demba ni ñu gën ko xam nak ci Pape Demba lam légui nak ñun bëggoon nañ xam lan mo waral Pape Demba lam bi waaw dama ko bëgg lu ci nit mën hein sama galaj lu ci nit mën suma galaj la légui lu mu ko waré galaj lo koy def kon takana takal bam neex ma sha Allah ñu ko degando gala jam la tak ne ko tay dak tax bam neex legi tonton Pape Demba ñu lay laaj kañe nga commencé sa carrière théâtrale waaw suma carrière théâtre ma ngi démarrer en 75 pa apply sec dima ci top ba 78 79 ci la démé nak jamono tay ci lima gisé top ma ci en 75 mu top ma fekk temps politique la suma waxone rek amone xorom ñep dima top da pa ablaye sek ne ma lan ngay liggéey mané ko ma ngay liggéey kilomètre 10 de rivis mu ne ma pap lepp loy liggéey bayiko nga dem defi théâtre bo defi théâtre di nga réussir top ma ci ba ay 80 ba 78 jëm 79 nak ci lima poñé nak ne ma dama paré pour bayyi té yow gis na né war nga ci mëna dem ci la duggé ci théâtre dal waaw mu neex lol te regretté wu mako di ci sante yalla bu baakha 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 ma sha Allah lolou amna solo legui tonto ñu ngi lay laaj ci festival bi Keparu Mam bi lan mo ci seta hawaay waaw xam nga tubab bo xéne quand tu rends César à ce qu'il appartient hein César day jël rek liñu mom ñun lañ ñu jox ñun théâtre lañu mom festival bi ñun ñoko mom parce que dañu tuddé Keparu Mam té ñuy mam ci yëf yi xam nga ku lo def plus de 40 ans mam nga ci kon mam lañ ci yëf yi ñu tuddé ko Keparu Mam kon suñu téway fi dafa wara rafet ñu bolé ko ak suñu sit ak suñu dom té du ben yoon du ñaar yoon du ñett yoon du ñent yoon ku ñu bëgg gis ci spectacle ku ñu bëgg gis ci théâtre ku bëgg gis Pape Demba ma nga gis keneen ñëwul ci Keparu Mam damay jouer sur scène ndax sama bëgg-bëgg la sama bëgg-bëgg la te xalé yi Keparu Mam yi xalé yi nga xam ne dañuy théâtre tey defal nañ ma loo xam ne ci àdduna du lu may fàtte kon fu ñu woote fu ne ma ñëw ñoom Sidi seen groupe ñi ubbi Fall seen groupe ñoom xalé yi nga xam dañu manko ne dañuy yëkkati théâtre xar lañ ma jox ak sama ay morom mu bett ma lol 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 amna xar bu ne sama dom jeunal na ma xar amna xar bu ne jeunal na sama xaru bop mais xar biñ ma jox daw neex na ma neex bo xamni fuñu wote fune mu wuyule buma goré waaw ma sha Allah lolou amna solo lolou la bett mën la te xamna xar bi da la bett motax mu mën waaw waaw mais nak dara bettuma ci ñom parce que gis nga nit ki boko joxé lu mu mom rek da koy jël xam nga am teyel dafa am ak am teyel xam nga ko ne am teyel dina indi mais ko ane ko ne am teyel mu ne la indi est ce que teyel yi ben lañ mom xalé yi nak dañ na am teyel mo tax ma indi ma sha Allah lolu amna solo xam na ne yow yak fa liggey mo tax aussi nga am ko fo waaw dama ko fa xaar nak dama ko fi xaar nak ndax gëmum man ludul théâtre mbir mi du affaireu njeriñ duy affaireu siw du affaireu doole gis nga njeriñ ak doole ak siw du affaireu théâtre bi high level la bop la ndax siw wala am njeriñ yom na ndax yo bi matata sax am na njeriñ wala amul njeriñ usine baygon yo tok sax mu sticker imprégné ak yoyu yo kat ku ko don kat nak am nga njeriñ ndax yo bu amul won njeriñ kon nit yi duñ ci tay am teranga wala waxuma la ak nit kon théâtre bi du question njeriñ du question li du question wala ma toll fi question boppal la question mental la
xamné day feñal dof bo dofé bokulo bo nekké nit nak ah ya nga ci théâtre bi way hein non contane na ci yow ha li safu la sap saf na ma sap doon musique quoi jël ma jël